ñun Serigne Touba rek la ñam. Serigne Touba rek la ñam. Da ko Cheikh Ibrahima Fall ne woon ëpp ngëb Serigne te mutunu lay dong waaye nun nga am. Ay mbooloo yu bokkuli jàngoro la ñuy doon. Day am ñu ñëw ci ñoom ñoo xam ne tampal nañ leen gétt ci safara. Ci safara rek lañu waroon a jëm. Moom Serigne bi mooy sent gént ba gétt ba ca safara dugal leen àjjana. Ñooñu àjjana rek mooy seen yemuwaay ak ñoo xam ne yàlla bindoon na leen ci àjjana ba noppi. Waaye ñu ngi ci yoonu réer faw nag bala ñoo dee daañu gindiku ci waaye waaye yàlla leen di gindi yàlla baaxe leen ñu daje Serigne bu matuk Serigne mu jaar leen ca yoon wa. Ñii yàlla jubal na leen bind na waaye barke amuñu ko. Barke adduna wala barke alaxira. Barke adduna mooy ñu la topp di la liggéeyal jaar ci sa ndigal te duñ la mooy mukk am war ma ëmb war ma ci sa xol seen xol ëmbal la ca war ma ba teg la place boo xam ne yow sax nekku la fa wala ba nga fa nekkee it ëmb na mënuñu ko misaal. Wala barke alaxira mooy yomal xiyaam nga taxaw ne ku féete sama wetu Ndey Joor ramb naa la nga jëm àjjana. Ku nekk sama wetu càmmooñ ramb naa la nga jëm àjjana. Ku ne ci sama gannaaw wala nga ne ci sama kanam wala ku ma gis texe nga. Kon taalib yi jëm ci Serigne boroom yi daraja yu wute lañu ñu rawante lañu. Ñi nga xam ne dañu leen a jaaral ci zikrullahi mooy ñu jëm ci yàlla dëgg ñu jëm ci yàlla. Ñi ci gën a bari néew ma ñëpp dañu leen defloo zikr. A zikru lan la bu ñu seetee mawahibul quddus Serigne bi fi muy misaale ci karkat wax na ko ci misaalik waaye ci mawahibul quddus la ci gën a soree. Wax na benn la da ngay sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba maanaam sikkar si baat bi ngay wax jaxasoog sa yab ak sa deret nga gis téemaan yu day waar nga gis téemaan yàlla booba. Sikkar wax koo xamee ne tàmbali nga sikkar yaa ngi mel ne ku sóob dugub di wal. Kuur gu dal rek am na pepp yu mu mokkal. Kuur gu dal rek am na pepp yu mokk ndax ya muy dal day toj. Lu ko noonu baat zikkar bi laa ilaha illa allah wala yaa karimu wala yaa latif wala yaa jalilu wala yaa azizu wala yaa xayu yaa qayumu ak beneen bu mu doon bu la Serigne bi tànnal wala mu jox la ci ab gindi. Dangaa ame kurus di xëcc wala dangaa toog rek jublu penk ànd ak njàpp teewlu baat boo wax rek dal na ci sa xol di ko wulli mel ne der boobu ngay jóor di ko wulli booba muy nooy. Daan waxtaane sikkarkat jaarwaay yi muy jaar ba muy dem ba àgg foofu Serigne bi wax nga xam ne jaxasoo naa deretam ak yàppam lépp. Zikrul mubtadi ina sikkaras way tàmbali ñi xam ngeen ne zikrul qalbi am na zikrul lisaani am na zikrul jawarixi am na. Kuy sikkar ci laminam rek ay kuy sikkar ci xolam ak koo xam ne cëram yëppay sikkar ko ci ne am na. Kiy tàmbali nga xam ne zikrul lisaani lay def tàmbali di tudd yàlla di teewlu. Sikkar si muy sikkar di ko dégg day tàmbalee lii day tàmbalee ci noppam ndax dégg gi mu koy dégg lii ci laminam ndax wax gi mu koy wax lii ci xolam ndax xam gi muy xam maanaam yi wala bu ko xamee bu ko xamul it ni muy diisasi moom ak ni muy xamee ne ci yàlla la nekk noonu mu koy yëgee dana yéex a gëndoo. kooku mooy zikrul mubtadi ina dañuy sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba suñ nelawee di gént di sikkar di sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba léeg-léeg duñu nelaw waaye dañuy dox mel na ñu koy sikkar. dañuy sikkar di sikkar ba mu yàgg ñu mel ñuy dégg baat bi baatu sikkar bi te du ñoom ñoo koy wax ñu dégg mel nit tolloog ñoom di sikkar ñu di ko dégg. kooku mooy zikkaru mubtadi ina ñu soog a tàmbali sikkar. zikrul muqarrabina xam ngeen al muqarrabuna mooy ñi gën a jege suñu borom tabaraka wa taala ak siddiquuna yi sax aguju ci ñoom. siddiquuna yi ci aarifuuna yi lañu bokk waaye du ñoom rek ñoom ak muqarrabuuna yi ci aarifuuna yi lañu bokk daan waxtaanee seen mbir insha allah léegi. ma muqarrabuuna yooyu maanaam la ñi nga xam ne dañoo sikkara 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 nii sañ bi waxee bikk bi laa ilaha illa allah wal muntahi muxtasirun billah bi ngay tàmbalee foofu nga xam ne
aaju woto wax la ilaha illallah da nga allah rek allah jo wax seccir yep ben tokin gar bi ci sa yaram karaw bu ci sax day sikkar and ak yow da ngay dem ba so noppé seccir yoy yep di sikkar sa xol bi di sikkar sa deret ji di sikkar sa yah yi di sikkar sa karaw yi sax ci sa yaram di sikkar lolou lañ tuddé dikrul qalbi sikkar xol bu waxagun sikkar si nak nimuy def nimulay def yow ak fimu lay jëlé ak si ngay jaar ak étape yi mu lay jaaralé dañu ci jëm ndax ci aynul jam'i luñ tuddé aynul jam'i daan ko misal fala la sikkar di womat bu feug buntu ba ñu ubbi mu duggal la fa woñi ko nak bayyi la ak sa bop da ngay tollu fo xamné waxtu wo tambalé sikkar ñu genn la ci da'iratu hissika doto yeg dara bo xolate do gis dara do xamanteni da nga xippi wala da ngay xol sa noppi doto deg dara loy deg yalla ngay deg loy gis yalla ngay gis loy yeg yalla ngay yeg bo lambe daj ko lolou nan la demé day nek lo xamne yow dong nga koy yeg da ngay dem bu fo xamne bu aduna bepp dajo won di teug ay sabar di yoku di fetal di def la gëna xumbu mo kenn baña nek ci aduna ñoyam ci yow kep ndax yalla fu mu dugg daj ko fess fa del da ngay lap ci bir geedu tawhid ba nga xamne sa lepp tawhid lay doon fofu moy mujuk martabay zikkar ci lañuy delu wat bo tambale zikkar ci ndog yi lañu jëm do defé tajarrut manam rafle nga ci lepp bayyi nga lepp legui ne nga yalla nga bëgg to lenn luddul yalla setan ngeem fu mu lay ndik tambalé aduna la lay indil tek yaangi ñak jogulo liggéey liggéey bi mu ngi ci djublu bo ci duggé ne liggéey rek du dox mukk sa digal yalla du yak mukk sikkar daf ko mëna yok daan wax nam koy yoké wayé dafa bëgg boy ci joggé nga mëna jaxaso nit ñi bo jaxaso nit ñi mu fexé ba taxol yam ci li ngay def ci liggéey bi rek muy du la gëna jégé lo xamné day dox sa digënté ak la nga doon yoortu té jotté bokk né amna fa bo fa aggé lo mëna def jaxaso nit ñi même jaxaso yéfa ñi sax du la wañi dara wayé sori na ñu sét né kon bo xamé né indi nga la aduna Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu ta'ala anhu nena fa inna lid-dunya humuman tamna'u min al-huda wa hiya la tanqati'u al-maut yati baghtatan wa rubbama yakunu za shawaghil muhtarima aduna amna yitte ci nek yo xamne du jeex mukk ta day dox digeenti nit ak gep ta du jeex mukk ta day bette ta bari na budé ñëwé fekk boromi itté yu bari am boromi naal yu bari ñu fësoon yéné agalé déné ko kët tét dox digënté mak loolalé nga xamné kon yow mi nga xamné yaangi ci kër bu la aduna ndikki djublu niko señ bi waxé rek daf lay ndëkk won gannaaw nga ñak mu duggal ci taxal né da nga torax duggal ci taxal lépp nga tekk ko mu wëlbati fu nak indi la wërsek yu bari nit ñi fonk la di la tek fu nek lo lepp bo gesso jëm ci rek ab jabar ngay doon da nga man di def di dindi way ak jabar lay doon bo amé sëriñ mo lay laq mo lay xettali boko amul ñu fét fekkent né yalla def na nga ko am chance and ak malaika yërmade yu lay jégué mu dakkalen wala nga taxok alquran ak salatu ala nabi batay yoyu ay gannaay lañ yo xamné dañuy bama sheytaane waye nak combat bu réré nek fof bu fekke nit ko amul serign la ndax dañ wax lendeum gi nga xamne moy dog jaamu ko te yalla yi buñ deme bay bëgg ba jaar ci yoon ma deug ba jubal suñu borom dafa am lendeum gu len di feñu ko xamne lendeum du dara luddul lu wutek lu jëm ci yalla manam daf lay wagnar bi jëme ci fenen manam jëme ci aduna moy jox la barke jox la man jox la am tam dara lu ab jey so geeso jëm ci rek yakku la su fekkee ne nag da nga am sëriñ moom sëriñ bi mat sëriñ dafa am ñaari wet am na wet goo xam ne dafa jublu ci yàlla ba faw wuumam sëriñ bi wet googu
du raf mukk du welbeetiku du gess ci yalla nan jak rek ni nga xamne non la jakarlo micro bi may waxe bu waxtu xamene setané jëm na ci yow leer moy sekkiko ci wat gogou nga xam wetu serigne bi joge ci yalla bané ciaw sa digënté ak setané ay yar la koy ciaw wala mu amé ay djum diko lak ak safara mu daw ndax anamu serigne bi wat gogou djublo gi sun borom tabaaraku ta'ala day jallo jamalur rububiyyati manam rafetayu pey rububiyyati sun borom tabaaraku ta'ala wala jalal rububiyya wala jamal rububiyya bu fekke jalal rububiyya la day lak moy djum bi nga xamne moy lak shaytané moy lak yu boni talib bi bu fekke len talib bi taxna deug deug te kolam kolam kolen ci xolu serigne bi ci tiofel fekke ne jamal rububiyya la dajantek anamu serigne bi diko yeur leer lay don ko xamne day gand shaytané bu ko xegné rek mu dal di ndaw mu dal di lak wala mu de wala mu ndaw ñeen dañ waxé né zikrul ilah mo fotu fotu xalbi ci bi yalla bu xam alquran la la qasida la wala tur way sikkar la moy dingal xol moy añu mak reeram mo di yakam day set day fotu xol ba mu set ñu ko misale moy yor mu yow yow mu yor semi di ngarab gu mat di door rek wax ñu seen ñu dalé amna ñu dag bu ko nonu wax tu wa sikare ka téwlu ko amna tombu bu ñuul bu mu far ci taxol soko dëkke da ngay dem ba saxol set becc boba ndax leer yalla du mukk ci xol bu salté xol bo xamné kañana lu ci wala reuy wala bëgg aduna wala bëgg daraja wala bëgg lek wala bëgg tayel leer yalla ci du wax tu xamé nak zikrullah bi sikar fi farna ba lol ba xol bi set leer yalla kambali duggu goge muy duggu niko seigne touba ci mawhibul qudus radhiyallahu ta'ala anhu ngadi sikkar di sikkar di sikkar ba nga xamne jaxasona ak sa yapp ak sa deret dina da nga jeman go xamne doko fop mborom dana la ko won sikru itam non la deme sikru lañuy xame yalla ngay xalat di yeb di xalat ba lo gis gis ci yalla yeb di xalat ke yeb di xalat ba lo gis gis ci magu yalla ak xereñum ak katanam di sikkar di sikkar ba xobu garab wi nga man ko xol xam secret yi nga xamne mo nek ci fekkanam ba ba ngay de ngay sikkar di sikkar di sikkar ba nga xamne man nga gëm jallok malaika yi jallok ruhi yonenti ci jël yon jallok arasa kursiyu man nga sikkar di sikkar bay jang la xul mafoul di xam li nga xamne moy xew ëlëk man nga sikkar di sikkar ba jallo nit dajé nit xam aji texela wala aji texé dila xam ku déssé lu bari ci aduna ci dinnam la wala ku déssé lu bari alquran tag na ñaar yu yépp ci